Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bokk information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh. sëñ Bassirou moo ma waxoon fullaam te wax jooje la dem ba tàng xaal ne waaw waay sëriñ bi sax mu am na fulla foo ko toll rek mu toll la fa. yàlla kattan nañu ñun ñii fi teew nii kattan nañu ak ñeneen ñeneen wuutal leen ñoom kattan nañ leen ba bis bu sëñ bi soxlaa jotaay bii muy bisu daje ba rek kon ci barke sëriñ bi ñëw liggéey bii ñu nekk ñi fi teewee ñu ko teewee nii ak ñay ñëw ëllëg muy bii liggéey bu mu laal suuf mukk nañ ñaan bu mu laal suuf mukk lenn dong mu war a liggéey bi mooy yëkkati baatu sunu borom sëriñ bi ñëw yëngu doon bépp léppam jàppul lépp ñu ko def ci yëkkati baatu sunu borom ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong moo ko féndi loolu it lañu si bàyyi mooy suñu dono suñu rek la war a nekk lépp coono war a def di ñaan nag ñun ñi fi teew doon dalilu kàttan ba ñu mën koo taawul liggéeyam bii bu nu yàlla wooyee ña wuutu yàlla kattanal leen liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu loolu ñu yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi jëm ji ñu jàkkaarloo nag mu di Mouhamadou Ndour jëwriñ di jëwriñu Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke fii ci Touba Ñaaxar mu mel ni nag jëwriñ dafa am liggéey bu mu doon liggéeyal fii Serigne Moustapha Mbacke moom sëñ Sidi mu di daara joo xam ne mu ngi ko koy liggéeyal fii ci Touba Ñaaxar waaye daara ji nag ñu toll ci di ko kuule muy bâtiment boo xam ne bâtiment bu mag a mag la di liggéey bu am solo
ñu bëgg na xam tolluwaayu liggéey bi Mamadou Ndour jëwriñ maanaam liggéey bi kañ lañu ko tàmbali ak naka la liggéey bi amee solo ak taxawaay beeg lépp rek yow mi nga xam ne yow la sëriñ bi tegg ci bopp liggéey bi nga ko koy liggéeyal ci ndigalal sëriñ Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. waaw kay borom baax ñu ngi leen di delloo siyaara bu bëri di leen sant bu baax ci taxawaay bi waaw di leen jaajëfal it nag waaw liggéey bi de ñu ngi tàmbalee muul yi biñ ne suba la magal Poroxaan ndax magal Poroxaan le 2 février la woon le premier ba lañ tàmbalee briques yi boobu ba léegi nag taxaw ba ñu ngi toll ci coulage gi ci bésu tey jii lépp nag ci passé bu taalibe yi nga xam ne mooy murit yi rek biñ jotee ndigal li daal ñëpp da doon daal di jóg rek waaw boobu ba léegi nag sëñ bi def na ci tawfeex joo xam ne lañ ci mos a yitewoo rek sëñ bi woo mat nag ñu ko indil ko waaw kon nag boobu la tàmbale daal borom baax waaw. waaw koy jërëjëf jëwriñ mu mel ni bu ñu gisee tolluwaayu liggéey bi ak bâtiment bi ak collecteur bi maanaam daara ji taxawaay bi ni mu amee solo ak biñ ko tàmbalee léegi daa mel ni yàggut waaye wax dëgg yàlla liggéey bi dox na waaye kii ñu jàkkaarloo nag mu di jëwriñ mi doon jàmbaari Cheikh Abdoul Ahad Mbacke doon ku am Pastef doon ku ñekki caaxaan doon koo xam ne nag mboolem ñi ko xam nawloo nañu ko ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi kon jëwriñ ñu ngi lay ñaanal liggéey bi yal na nga ko yëgale ba jébal sëriñ bi caabi yi yal na nga ci dajeeg ngërëmal Sëriñ Tuubaa waaye ba tey ñu bëgg na xam tamit jëwriñ bëkki taalibe yi nga xam ne wax dëgg yàlla woote nga fi ab kuulaas ñu ñu wuy si woote bi gis nañ fi mbooloo mu takkoo takku ngir sa Pastef ngir sa dayo ci sëriñ bi mbooloo mi xam ko nga xam ne fii ba Daaru Salaam bokki Barga fii ba Touba foofi woo mbooloom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke mbaa boog mbooloom Serigne Touba ñu wuyu si la loolu jëwriñ bëgg na. ndax loolu xëy na jëm Serigne bi la rek nga xam ne Serigne bi moom mooy ni nga ko waxee Daaru Salaam mboolem ndigal lu mos a bàyyi ko ci dikk ci ñun buñ ci jógee suñ borom def na ci ñu am ci ndam waaw loolu nag xëy na li ñu ko may liñ mën a yëg ne moo ñu ko may muy dañ leen di woo ci Serigne Touba te ànd coog ñoom. ndax taalibe bi moom boo leen ci siñ baal leen a woo ci sa bopp ñoom mu si la waaw ndax jamono ji moom lu muy gën di dox ñëpp di xëy na xam njëriñ ak liggéeyal Serigne Touba te la Serigne Touba diggee ci ko koy liggéeyal moom dara mënu koo toxal moom waaw ku ci nekk it foo nga dajeek loolu ndax sëriñ bi moom ñaan na boromam nangul na ko gërëm na ay jëfam lépp loo xam ne kon nag ñaan na ko ci ku koy liggéeyal boo ci saxee foofu loolu moom mënta ñàkk nga dajeek moom waaw xëy na nag yéene jiñ am ci sëriñ bi te nga xam ne liñ leen di woo dëgg la mooy liggéeyal Serigne Touba te ànd ko murid yëpp suñ borom defal ci yoo xam ne nag duñ jabu Cheikh Abdoul Ahad képp waaw Baye Fall yeeg mboolem murid yi ne ci tund gi ndigal saay su wàccee daanaka ñoom ñëpp ay jóg taxaw ñu ànd ko ndax liñ bëggal seen bopp lañ leen bëggal rek mais saay suñu leen ko yëgal daal am nañ ci posté boo xam ne maanaam dañuy taxaw sax di ñu soññ ci liggéey bi mais nag la ma leen waxoon ca Daaru Salaam rek ba sëñ si di ñëwee ne sant naa leen gërëm naa leen lu waay bëgg di ko wuti di nga daje moo te lay gàttandu loolu seen coono yi nay seen coono àdduna ak seen coono alaxira mooy sam ñeene ci jaam yi rek waaye jaam yi mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu mën a taxe rek ndax dara mënuñoo jàll dara mënuñoo xettal li du liggéeyal Sëriñ Tuubaa waaw te niñ koy defee fépp nag lañ ko war defee ci siin gi nag waaw ndax ay Mauritanie fépp di fa def li fa ne kon nag murit yi ne siin gii moom war nañ fi mën a defal Sëriñ Tuubaa dara nag waaw ndax la képp ku ne ci siin bi da ngay wut la ñuy wut rek muy ngërëmal yàlla te mënuñ ko ñàkk te siin bi rek lañ ko mën a amee waaw loolu rek la jërëjëf ñu ngi leen di siyaar bu baax jërëjëf jëwriñ kaddu yi am na solo ëppoon naa ñàkk am yow wax dëgg yàlla tubaarkàlla maanaam bu la Serigne Touba amoon ci siin gii ci tundub siin ak li ko wér ñi mel ni yow bu leen fi Serigne Touba bari la woon wax dëgg yàlla daa mel ni ak soppeeku dina am ci tund wi dina am ci réew mi dina am ci dëkk bi waaye ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën a yàggal sa taxawaay liggéeyub Serigne Touba bi nag wax dëgg yàlla yaa ngi koy yaatal ci alquran bi dem naa ca daara ja fekk naa fa dongo ya fekk naa fa ka leen yor di leen di jàngal alquran waaye tamit ba tey jàngkatu xasaay di fekk naa leen fa mooy kuréelkat yi waaye tamit boo ñëwee fii ci daara ji fekk fii liggéeykat yi
kon loolu la fi Sëriñ Tuubaa bay amul leneen kon ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën a yàggal sa taxawaay te nga daje ceeg ngërëmal Sëriñ Tuubaa daje ceeg ngërëmal Cheikh Abdou Lahad daje ceeg ngërëmal Sëriñ Sidi Mbacke waaye daje ceeg ngërëmal sa bunt ci ñoom mu di Sëriñ Moustapha Mbacke moom Sëriñ Sidi moom Cheikh Abdou Lahad. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi image bi ñu jàkkaarloo mu di Serigne Ibrahima Faye nga xam ne sanc bi ñu nekk tey moo jiite liggéey bi di daara joo xam ne Modou Ndour jëwriñ mu ngi koy liggéeyal Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Sidi moom Serigne Abdou Lahad moom Xaadimu Rasuul Serigne Ibrahima ñu toll ci kuulaas bi ana loo ñu ciy mën a wax maanaam liggéey bi fi mu tàmbalee bu fii mu yegg si tey ñuy kuule bâtiment bi bëggoon nga wax ñu ci ay kaddu nga xam ne liggéey bi kañ ngeen ko tàmbali ak tamit taxawaayu liggéey bi lépp rek yow mi nga xam ne yow la suñu borom dogal nga jiite liggéey bi. waaleykum salaam wa rahmatulah maa ngi lay ziar bu baax a baax alhamdulilah. waaw liggéey bi moom daanaka ci tàmbali weeru koor gi rek lañ ko démarré mais macha allah vraiment liggéey bi avancé na lool. gars yi ñoo ngi siy jàpp bu baax a baax vraiment liggéey bi taxaw na bu baax a baax instant yi moom ñoo ngi commencé coulage bi te am nañ yaakaar tey incha allah coulage bi dina ak bu soobee yàlla. waaw mën nañoo xam tolluwaayu bâtiment bi maanaam longueur bi ak largeur bi. waaw yëpp maanaam yaatuwaayu bâtiment bi. longueur bi ak largeur bi longueur bi 20 mètres la sur 15. waaw juróomi chambre la am salle chambre bu ne am na salle de bain ak benn salon ak ñaari espace familial. lañu toilette visite ci ginnaaw ak waañ. tubaarkalla daa mel ni plan bi dugg naa ci biir jëwrin wan na ma lépp waaye daa mel ni daal tubaarkalla xam naa ne nii ngeen ko programme moom maa ngi koy wax jëwrin rek ma ne ko sëñ Tuubaa de moom lépp la am daal ndax ku dugg ci biir bâtiment bi boo xoolee trace bi ni ñu ko liggéey nii da ngay xam ne vraiment jàmbaar dégg moo ko taxaw kon sëñ Ibrahima ñu ngi lay ñaanal suñu borom yal na nga ci dajeeg ngërëmal sëriñ bi ndax li ci ëpp solo bu ëpp am ci solo daal mooy liggéey bi ñu daje ceeg ngërëmal Serigne Touba ndax moom la ñuy xañtu saa su nekk waxtu wu ne muy daara joo xam ne nag yaakaar naa ne sax collectif daara ji yaatu na lool. yaatu na 100 mètres la sur 50. 100 mètres sur 50. mooy collectiru kër gi. jëmm kër gi ci boppam. waaw waaye benn bâtiment bi lañ fi tabaxagul. benn bâtiment lañ si demal. ci tàmbali bi. ci tàmbali kon ñu ngi ñaan suñu borom ñu ngi bari Serigne Touba. Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh